abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames juróom benn fan ci sawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. allahumma basud alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. allahumma basud alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne danañu la laaj lu jëm ci weer wu ñu wormaal ku ca xeex. neel xeex ca bàkkaar bu rëy la ak tere nit ñi ñu dugg ci diine ak jàkka ju ñu wormaal ja ak génne ña nekk Makka moo gën a rëy ti fa yàlla ci bàkkaar te fitna moo gën a rëy. yéefar ya duñu dañ di xeex ak yéen ba bañu leen di génnee ci diine te seeni jëf sippiku na àdduna ak alaaxira te ñooña ñoo di waa safara te dañu fay béel. suratul baqara aaya 252. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu nekkee ci biir julli bu muy teen di xool kaw asamaan. xadiis bi an-Nasaa'i nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana ahadukum fi salaati fala yarfa basarahu ila as-samaa. rawaahu an-Nasaa'i. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h52 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h39 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. di so 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.